أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala ba ñu sante suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sangu sang yi di sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyoo nuyu bi gën a sell muy nuyu lislaam mooy jàmmi yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na ko yàlla def si ñun mu mel ni dellu si woon comme niñ ko baaxoo def heure bi bu jotee ñu ànd ak yéen ci tafsirul quranul karim tey nag ñi ngi woon ci suratul maida aya 27 démb ñi ngi jeexalee woon yonent yàlla Muusa ak jabbaabiroon yi ak xeetam yi nga xam ne yàlla dafa leen santoon ñu dem xeexi ak ñoom waaye ñu ragal ne ko lan nadxulaha abadan ma daamu fiha ñu waxoon Muusa ne ko ñun duñu duggoo di xeex ak ñoom izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qa'idun ñu ne ñoom duñ dem xeexi fii la ñuy toog na Muusa ak yàlla dem xeexi yàlla nattu leen yatihuna fil ardi danga 40 sana yàlla si la leen nattoo ñeen fukki at ñi gëlëm ko sa gëlëmte googa sax si la yàlla xéwalee woon leen man na ak wa salwa ci la leen yàlla biñ demee ba mar sonal leen ci la yàlla waxoon Muusa mu dóor yet wi ci xeer bi mu génnee ndox dégg nga ak yu bari yoo xam ne ci la leen ko yàlla defee te yàlla na too leen tàngaay bi tar lool ñu jàq wax Muusa ne ko mu dimbale leen Muusa ñaanoon yàlla mu indil leen mooy bi muy wax naan wa zalalna alayhimul ghamama yàlla jël niir wi teg ko seen kaw mu tiim leen dégg nga pour lan keral leen yooyu la ñu jeexale woon démb tey nag ñi commencé ci ñaari doomi maam aadama yi te mooy Haabil ak Qaabil ñoom ñaar xam nga maam aadama ak Hawa ci kaw suuf ci nit ñoom la ci yàlla njëkk bind waaye daf leen defoon heure bu nekk su fekkee ne Hawa mu ngi am doom bu góor lay nekk ak bu jigéen léegi nag bu amee doom bu góor ak bu jigéen beneen yoon mu amaat doom bu góor ak jigéen dañuy jël doom bu góor bu njëkk ba boole koog doom bu jigéen bi jël doom bu jigéen bi boole koog beneen doom bu góor ba ñu demee nag ba yegg ci Qaabil ak Haabil dégg nga Qaabil moom seexandoom rafet na lool waaye Haabil seexandoom dafa ñaaw lool sax boo demee ci téere bu ñuy tafsir bu ñuy wax Ibnu Kasir loolu la ko firee mu ne kee moom àndandooram bi dafa xawoon a ñaaw taxut mu meloon niñ ko bëggee te dafa tuuti woon tam waaye bi nga xamee ne nag loolu am nag maam Aadama ne leen léegi li fi des daal mooy da ngeen di def ak jaamu ndax Qaabil moom dafa nekkoon koo xam ne baykat la Haabil nekkoon sàmmkat moo tax adduna bi yi bokk nañ ci yi nga xam ne ñoom ñoo ko yore muy sàmm ak mbay ndax yàgg na fi lool léegi jaamu ga ñu def mooy kenn ku nekk da ngay jël sa la nga bëgg nga jël ko teg ko su safara ñëwee lakk ko rek yow yaa am dëgg kii jël ay dugub teg ko kii jël ab gàtt teg ko ñi bàyyi ba guddi safara ñëw ba safara sa ñëwee lakk li nga xam ne mooy gàtt ba nga xam ne moom la fa Haabil defoon waaye Qaabil moom bosam nanguwuñ ko si noonu nag ci la mer ne ko la aqtulan nag danaa la rey waaw si la ko kee wax nag ne ko tee ngaa ragal yàlla te xam ne ñi ragal yàlla ñoom la yàlla di nangul te man soo ma bëggee rey man duma la rey waaye xam naa ne soo ma reyee da nga yóbbaale sama bàkkaar kon nag yoon waa ngi noonu mu bàyyi ko ba mu dem ba sa àll ba rek tëdd rek mu jël lu diis rek dóor ko si bopp ba mu dal di dee bi mu deexee nag mu
yenu ko di wër xamut fu mu jëm ak moom am na sax ci ñenn ñu wax ne yenu na ko di wër ak moom lu mat at te xamut lu mu koy def si noonu si la yàlla yónni benn baaxooñ maanaam bu yenoo ba sonn rek tëral bu yenu waatee ba sonn rek tëral noonu la ko def ba sonn te boo fekk maam Adama moom dafa tukki woon jamono bi mu koy rey maam Adama dafa tukki woon ndax booba yàlla daf koo wax ne ko man de am naa benn néeg boo xam ne mu ngi ci kaw suuf wax ko fa néeg ba nekk moom mu demoon wëri ko dem di wëri néeg ba fa mu nekk muy Kaaba ga avant muy ñëw nag fa la xew-xew yooyu yëpp amee mooy rey gi nga xam ne nii si la ñu rey doomam bi mu demee nag ba sonn si yàlla nara koo xettale waaye xamalaale ñun nan la ñuy def ñun nit ku génn àdduna si la yàlla yebal ñaari baaxoñ ñii xeex kenn ki rey morom ka jël ko wàqi pax ba mu xóot mu dugal ko si suul ko mu ne waaye man maa torox man mii ni baaxoñ bi def nii bi mu reyee mbokkam mi wàqi suul ko man lu tax defuma noona si la jël mbokk ma nag wàqi ba mu xóot mu dal di ko suul waaye looloo tax ba àdduna di tukki képp ku reyati nit bàkkaar ba moom dana si bokk dana si am dara moom mi nga xam ne moo njëkk a rey nit ci kaw àdduna bi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp koo xam ne nii def nga lu baax loolu ku ko defati ba yawmal xiyaam da nga si am waaye lu bon tam ku ko njëkk a def ba yawmal xiyaam ku ko defati rek yow da nga si am moom la ñu yàlla di wax naan wat lu jàngal alayhim si ñoom naba ab nay aadama xibaaru ñaari doomi aadama yi te mooy haabil ak qaabil bil xaqi ci dëgg is qarraba ba ñu jegeeloo yàlla ak jaamu qurbaanan ak jaamu fa tuqubbila ñu nangul min ahadihima kenn si ñoom ñaar wala mu taqabbal ta nanguwuñ min al axari sa keneen ga qaalat mu ne ko la axtulannak danaa la rey soo bëggee bañee jaawale nag kan moo rey ki am xatlu ga kooku moo rey dégg nga mooy kon mooy xaabil moo reyoon mu ne ko la axtulannaka danaa la rey qaala haabil ne ko innama yataqabbal xamal ne dana nangu allahu yàlla minal muttaqiina ci ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla te li ma lay xamal mooy la in basatta soo tàllalee ilayya jëm si man yaddaka sa loxo li taxtale nii ngir nga rey ma ana déet man bi baasitin may aji tàllal yaddiye sama loxo ilayka jëm si yow li axtulaka pour rey la inni naka man akaafu ragal naa allaha yàlla rabbal alamina tey borom mbindeef inni naka man uridu dama bëgg te wala xam naa ne soo ma reyee antabuwa da ngay delluwaale bi ismi sama bakkaar wa ismikat ak sa bakkaar su boobaa fa takuna da nga nekk min asaabi naari si waa safara yàlla ne wa zalika mu ne ko wa zalika loolu nag jazaau zalimina mooy fayu ñi nga xam ne dañuy tooñ fa tawahat rafetalal na lahu ñel ko nafsuhu bakkanam qatla axiihi mu rey mbokkam xam nga bakkan li muy digal nit ki ci lu bon dafa bëri yàlla wax na ko nettali sa Suleyxa ba nga xamee ne tuumaal na Yuusufa bi ñu demee ba mbir mi leer dafa wax ne al ana xas-xasal ana raawatuhu an nafsihi lu mu si tegaat anni lam aqunhu bil xaybi wa anna la wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu gis nga ndox soxna si dafa leeral ne léegi dëgg ji leer na man mii maa tooñoon Yuusufa waaye lii yépp na sang bi xam ne man waruma ko woon beneen bi moo ne sama bakkan nag du ma ko seetal ndax bakkan daf may digal lu bon wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu te dafa am bakkan nafsu bu ñuy tuddee nafsun amaara bisu mooy boo xam ne lu bon rek la lay digal am beneen boo xam ne nafsul lawaama la fala uqsimu bi nafsil lawaama te yàlla bu ne laa uqsimu rek maa ngi waat la waaye du duma waat de laa googu du dàq ndax loolu yàlla leeraloon nañu ko sa suratul waaqia lu mu waxoon fala uqsimu bi mawaaqi'in nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna azim su ne du ma wax sax mooy wax na du ma waat sax mooy ne waat na mu ne yàlla moo tax bi mu ne du ma waat dane
waaye nag li ma wax nii waat la de wa innahu la qasamun law taalamuuna azim dégg mu ne am na nafsul lawaama boo xam ne dalay yedd di la orienté am na nafsun zakkiya am na nafsun dassiya am na nafsun raadiya am na nafsun mardiya am na nafsun mutmainna kon nag ñi bàyyi xel nafsu yooyu bu ñu yeggee ci waamu bari insha allah leeral dégg nga fatakuna min ashaabi naar man du ko dégg nga mu ne fatakuna min ashaabi naar wa zalika jazaau zalimin fatawaat lahu nafsuhu qatla axi fa qatala fa asbaha min alqaasirin fa asbaha mu bokk nag min alqaasirin bokk si ñuy perte fa baasa yónni nag allahu yàlla guraban baaxooñ dégg nga yabxasu muy jëq fil ardi si suuf li yuriyahu ngir mu wan ko kayfa yu waar yi naka lay suturaale saw ata aqi deru mbokkam boo demee tam ci tafsir ibnu kasir am na ñu wax ne baaxooñ ba duhun ne dafa rey morom ka waaye dafa dox ba fekk mbokkam moo xam ne dafa génn àdduna mu jël ko di ko suturaal wàqi ko denc ko te loolu nag boo xoolee moo xaw a gën a dëppoo sax lii aaya bi wax ndax yàlla nee na yónni na benn baaxooñ mu ñëw jéqi ci suuf suul mbokkam loolu rek la wax waaye mu indiwul xeex ba léegi nag kon bu boobaa bu ci wuutee amee li gën a dëppoo ak li nga xam ne moom la aaya bi wax mooy ne yàlla yónni na ko mu ñëw wàqi mbokkam ma suul ko pour jàngal keneen dégg li yuriyahu ngir na ko wan kayfa yu waar yi naka lay suturaalee saw ata ak fiihi deru mbokkam qaala mu ne yaa waylata toroxte ñeel na ahajastu ndax man dama lot an akuna ma nekk misla haza al ghurabi comme baaxooñ bi wa uwaariya ma suturaal saw ata aqi sama deru mbokk fa asbaha mujj na mina naadimina bokk si ñiy réet yàlla nee na min ajli zalika looloo tax katab naa faratal nañ dogal nañ ala bani israila ci banu israila ne leen annahu lii mbir tey mbir mooy man qatala ku rayati nafsan bakkan bi xayri nafsin te bakkan booba duhut ne dafa ray nit tax ñu ray ko aw fasadin wala ak yàq fil ardi suuf fa ka annama qatala naasa dafa mel ni ray na nit ñi jamihan ñoom ñëpp bakkan balaa ñu koo rey yii rek ñooy tax ñu rey ko mooy yan bakkan bu ku njaaloo ginnaaw ba mu sangewoo kooku dañ koy rey ku rey bakkan te moo ko say kooku tam dañ koy rey képp koo xam ne nii tey dafa dugg ci lislaam génnaat ci lislaam kooku tam dañ koy rey kon rey balaa am il faut yii dana am dégg yàlla nee na kon ku rey bakkan te bakkan ba duhut ne dafa reyoon nit ba tax ñu rey ko yaa ngi mel ni koo xam ne rey nga nit ñëpp wa man ahyaaha ku ko dundal fa ka annama ahya naasa mel na ni ku dundal nit ñi jamihan ñoom ñëpp est ce que xam nga ne benn garab sax nga fekk ko dagg ko te doyee woo ko dara yàqalu la dara yaa ngi mel ni ku rey doomu aadama yëpp ndax garab yi dafa nekk ci loo xam ne dafa bokk ci suñu dund benn meññeef yi dañ koy jël soxla ko di ko dundee beneen bi mooy cer yi dafa nekk noppalookaay nit ñi beneen bi mooy oxygène bi nga xam ne nii ñun moom lañ soxla ñooñu koy jox gaz carbonique bi ñu dégager ñooñu koy téye li yépp nekk ay njëriñ yoo xam ne nii mu ngi ci biir garab yi léegi nag kon képp koo xam ne dundal nga benn dara ci àdduna bi mel nga ni ku dundal ñëpp waaye ku yàq dara mel ni ku rey ñëpp fa kaana ma ahya naasa jamii'an nag mu ne wala qad jaa'athum dikkee woon na leen rusuluna suñu ndaw bil bayyinaati ci lu leer nañ summa inna kasiran topp ñu bëri minhum si ñoom ba'da zalika ginnaaw loolu fil ardi si suuf la musrifuuna bokk nañ ci ñi nga xam ne ay yàqkat lañ innama jazaa'u alladina xamal ne fayu gaa ñi nga xam ne dégg nga yu xaaribuuna ñi ngi xeexat allaha yàlla wa rasulahu ak yonentam te mooy ñii jéem a rey jullit yi wa yasxawna ñuy dox fil ardi ci suuf fasaadan di yàq ñooñu seen fay mooy an yuqattalu ñu rey leen aw yusallabu wala ñu daaj leen
aw tuqattaha wala daggete leen dégg nga ñu dagg kay aydihim seen loxo wa arjulihim ak seen tànk min xilaafin ci ak jàllawle aw yun faw wala ñu dàqaleen minal ardi ñi génn ci suuf sii nga xam ne fi la jullit yi nekk benn ñu jël àtte yi teg ci ñoom loolu nag day nekk ci farlu imam ndax kii li muy def dañ koo war a rey wala dañu koo war a dagg ay cëram wala dañ ko war a dàq mu génn dëkk bi dootul fi nekk waaw waaye léeg-léeg noonu boo ko génnee bu demee day àndaat ak mbooloo ñëw xeex si la loolu daloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ijla u banu nadir ba nga xam ne nii génnee nañ leen madinatul munawwara ñoom dañoo demaat waa Makka dajale waa Makka dajale li wër Makka yépp ñu dajee nekk benn kuréel ñu koy wax ahzab mu nekk kuréel ba mooy xaswatu ahzab ñu ñëw pour dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma daal léeg-léeg noonu bi rey ko di gën nga génnee ko dëkk bi mu dem àndaat ak ñeneen ñëw dal sa kaw pour xeex ak yow dégg mu ne zalika lool lahum dana nekk ñeel leen xisyun ak gàcc fi dunya ci àdduna wala hum ñeel na leen fil axira ci àlaxira azabun mbugal moo xam ne azimun bu màgg la illa alladina ba mu des gaa ñi nga xam ne taabu tuub nañ min qabli an taqdiru njëkk ñuy jekku alayhim si ñoom faalamu xam leen ne anna allaha naka yàlla gafurun aji bahale la rahimun aji yërëm la yaa ayyuha alladina amanu e yéen ñi gëm yàlla ittaqullaha ragal leen yàlla wabtaqu ngeen sàkku ilayhi jëm si yàlla alwasilata lu leen di jokku yóbbal leen seen borom subhanahu wa taala yàlla nee na ngeen ragal yàlla ka ngeen wut lu leen di yóbbu la lay yóbbu nag ay xeet la benn julli yi ngay julli wasila la bu lay yeggale sa borom subhanahu wa taala borom xam-xam bi nga xam ne moo lay orienté ba nga xam lu baax man koo def kooku wasila la boo xam ne da lay yeggale kon nag bu yàlla waxee ne ibtaqu ilayhi al wasila mooy wut leen sëriñ waaye du wut ne dafa wax ne demal topp ku la neex déedéet da ngay seet koo xam ne moo la mën a orienté yóbbu la sa borom loolu mooy wasila yàlla nee na dellu leen ci yàlla ngeen wut lu leen fa yóbbu la la fay yóbbu nag mooy ci lay orienté comme ni ko borom ibnu ashir waxee woon yasabu cheykhan haarifil masalik yaqihi fi tariqatihi al mahalik yuskiruhu llaha isa ra'ahu wa yusilu abda ila mawlahu nee nag na nga ànd ak sëriñ boo xam ne ku xam yoon yi la dégg nga koo xam ne saa yoo jàkkaarleeg moom rek mu fàttali la sa borom subhanahu wa taala te soo ko toppee mu yóbbu la ci sa borom subhanahu wa taala yàlla nee na kon wabtaqu ilayhi al wasila kon nag seet koo xam ne xam na yoon yu man la saa teg nga topp sa kaw konoon la'allakum tuflihun su boobaa da ngeen texe kon wala nga ne wajahidu ngeen jihaad kay fi sabilihi ci yoonam ba la'allakum ndax yéen tuflihuna ngeen texe inna alladina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ law anna lahum su fekkoon ne da leen ni ñeel maa fil ardi li nekk suuf jami'an lépp wa mislahu ñu dolliwaat leen lu mel ni loola maawu ànd ak lu njëkk ya li yaftadu danañu jotee loola bihi pour ci yàlla min azabi yawmil qiyama pour mucc ci mbëgalu yawmal qiyama nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla suñu jëloon li ci kaw suuf jox leen ko alal mu tolloog li ne ci kaw suuf danañ ko jël jox ko seen borom pour mucc waaye su boobaa maa tuqib bi la duñu nangu minhum si ñoom walahum ñeel na leen azabun bëggal boo xam ne alimun bu leen di méttital ndax ñoom kat yuriduna dañuy bëgg an yaxruju ñu génn minan naari ci safara danañu bëgg génn ci safara waaye yàlla ne wa maa hum déet ñoom bi xaarijiina ñiy génn minha ca safara sa wala hum ñeel na leen asaabun mbugal moo xam ne muqiimun bu sax la yàlla ne na wa saariqu sàcckat bu góor gis nga ba muy wax njaalo jigéen la njëkk tudd waaye sàcc moom góor lañ ko xamee léegi nag jigéen ñaa ngi sàcc mu ne wa saariquñ sàcckat bu góor wa saariqatu ak bu jigéen faqta'u dagg leen aydiyahuma seen loxo dégg nga nee na sàcckat bu góor ak bu jigéen yépp kuñ ci jàpp nañ dagg loxoom buñ ko doon def léegi tey sàcc yi dégg nga bàyyi sàcc waaw ndax bu sàccee dañuy dagg benn loxo bi bu sàccaatee ñu dagg benn tànk bi bu sàccaatee ñu daggaat beneen loxo ba bu sàccaatee ñu daggaat beneen tànk ba léegi yoratul tànk yoratul loxo bu sàccaatee ñu tëj ko
waaw bu sàccaatee ñu tëj ko xanaa boo ko tëjee nag dootul sàcc boo demee sa risaala mu ngi la koy leeralal muy samru daan yi dégg mu ne jazaan muy fay bi ma kasaba si li ñu fàggu nakaalan mu nekk ak mbugal minallahi bu jógee si yàlla wallahu yàlla azizun aji not la si nguuram hakimun aji xarala fa man taaba ku tuub min baadi zulmihi ginnaaw ba mu tooñee wa aslaha mu yéwénal fa inna allaha naka yàlla yatuubu dina baxale alayhi si moom inna allaha naka yàlla gafurun aji baxale la rahimun aji yërëm la alam taalamu kanaa xamu leen ne anna allaha naka yàlla lahu ñeel na ko mulku samawaati nguuru asamaan wal ard ak suuf yàlla yuazibu mooy mbugal man yasha ku ko neex wa yaghfiru yàlla mooy jéggal li man yasha ku ko neex wallahu yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in si lépp loo mën a gis yaa ayyuha rasulu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxzunka bu mu la jàqaloo allazina ñi nga xam ne yusaari'una ñi ngi njëkkalante fil kufri ci ak weddi min allazina si ñi nga xam ne qaalu wax nañ naan amanna gëm nañ waaye ñi ngi koy wax bi afwaahihim seen gémmiñ yi xam nga lu mu ko bëgg a mu ne ko ñi nga xam ne dañoo ñëw xam nga waxoon nañ ko sa ginnaaw yaakaar naa Ali Imran la mooy aminu bihi wajha naari wakfuru axirahu laallahum yarjiun ñu ne dañuy gëm si suba gi rek bu ngoonee ñun ñëpp ñu ànd weddee ndoor ndax ngaa yi delluwaat yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo wax gëm nañ mu yem ci seen i làmmiñ ñooñu buñ la jàppaloo waaw xanaa xamoo ne walam tu'min gëmul qulubuhum seen xol yi wa min alladina am na si ñi nga xam ne haadu nekk nañ ay yahud ñoo xam ne sammaahuna woy déglu lañ lil kazibi ay fen sammaahuna dañuy déglu li qawmin ñel nit aaxarina ñeneen lam yaatuuka duñ la dikk ñoo xam ne nii duñu la dikkee pour di la topp yuharrifuuna ñuy soppi alkalima wax ji min baadi mawaadiihi ginnaaw bañ ko tëralee si ay palaasam sa tawraat yaquluuna ñi ngay wax naan in uutiitum maanaam ñoom dañuy seet lu leen neex ñi jël seen i mbokk ne leen yóbbu leen ko bu ngeen demee ngeen gëm bu ngoonee ngeen weddi waaye bu ngeen demee bu leen joxee lu mel nii jël leen waaye su leen joxee lu bokk sa lii rek weddi leen boobaa su ngeen weddee dana am ñeneen ñu weddi in utiitum bu ñu leen joxee haza lii fa xuduhu jël leen ko wa in lam tu'tuhu bu ñu leen joxut lu mel nii nag fahzaruhu ngeen bàyyi ko te ngeen moytu wa man yuridu ko bëgg allahu yàlla fitnatahu fitnaam falan tamlika doo fekk lahu ñel ko minallahi si yàlla shay'an dara ulaika ñooñu alladina mooy ñi nga xam ne lam yuridillahu yàlla namut an yutahhira mu laabal qulubahum seen xol lahum ñeel na leen fi dunya ci àdduna xisyun ak gàcc wa lahum ñeel na leen fil axirati ci àlaxira azabun mbugal boo xam ne azimun bu màgg la ñoom de sammaahuna way déglu lañ lil kasibi lii nag léeg-léeg day dugg si ñi nga xam ne ay journaliste lañ ñi nga xam ne bëri na si ñoo xam ne sammaahuna lil kasibi akkaaluuna li suxti waaw yàlla nee na am na si ñoo xam ne ay nar rek ay fen rek la ñuy yàkkamtee dégg pour siiwal ko ndax lan xaalis ba nga xam ne moom la ñuy jël jox leen ko pour ñu lekk ko bu ñu paree nag siiwal loo xam ne nii bokkul moo tax mu ne sammaahuna way déglu lañ lil kasibi ay nar akkaaluuna way lekk lañ li suxti ñeel nger fa in jaa'uka bu ñu la dikkee fahkum na nga àttee baynahum seen diggante aw aarid wala nga dëddu hanhum si ñoom gis nga mu ne nag léegi kuy atte na nga atte si alquran mu ne wa anihkum na nga atte yow muhammad ak yow njiit bi baynahum seen diggante bi ma anzalallahu si li yàlla wàccee wa in tuxrit boo dëddoo hanhum si ñoom nag falan yadurruka duñ la mën a lor shay'an dara wa in xakamta boo demee bay atte fahkum na nga atte baynahum seen diggante bil qisti sa maanu inna laa nag yàlla yuhibbu bëgg na al muqsitina ñi nga xam ne nii dañuy maan wa kayfa yuhakkimunaka naka lañ lay atte loo sax bu ne waaw ñii ñoom ñu ne gëmuñ sa téere bi nga indi kon buñ ñëwee ba bëgg laa atte loo am na lu ñu bëgg mooy am na lu ñu bëgg changer mooy lan suñ leen joxee lii jël leen suñ leen joxul lii bu leen ko jël waaye ñoom kay comme gëmuñ la nañ atte woo seen téere moo tax mu ne waa Linjiil nañu atte woo si Linjiil waa tawraat nañu atte woo si tawraat comme ñoom gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa alquran atte woo si alquranul karim moo tax mu ne wa kayfa yuhakkimunaka naka lañ lay atteloo wa indahum te nekk na si ñoom at tawraat fiiha nekk na si tawraat hukmullahi atte yàlla dégg nga
waaye summa yatawallawna topp ñuy dëddu min ba'di zalika ginnaaw atte googa mu ne wa maa ulaayika dit ñi bil mu'minina ñi gëm innaa naka ñun anzalnaa wàccee nañ at tawrata fiihaa nekk na ci tawrat hudan njub lu lay gindi ci réer wa nuurun am na leer yaxkumu dina atte bihaa si moom annabiyuuna yenante yi allazina ñi nga xam ne aslamu jébbal nañ seen lépp lillazina dégg nga mooy ñi nga xam ne tuub nañ lillazina ñeel na ñi nga xam ne haadu nekk nañ ay yahud wa rabbaniyuna ak ñi nga xam ne dañuy nekk ay kojug yàlla mooy ñoom yàlla la ñu topp wal ahbar ak seen fóode ya mooy seen borom xam-xam yi bi ma tuhfizu ñi ngay atte woo sa la nga xam ne mokkaloon nañ ko min kitaabillahi sa téeréb yàlla ba te mooy tawrat wa kaanu nekk nañ alayhi sa loola shuhada di ko seede yàlla nee na falaa tax saw bul ragal annaasa nit ñi wax saw ni ragal leen ragal mag loolu nag lu jara bàyyi xel la waaw xam nga ragal yàlla dafa am ay daraja nga tax yàlla waxoon ko ne hum darajatun inda rabbihim wala indallah yàlla nee na ñoom ay daraja lañ gëm yàlla nee na ay daraja la tey am na koo xam ne dafa gëm yàlla ba li yàlla xaraamal da koy moytu ba bëri loo xam ne yàlla may na ko ko sax waaye da koy moytuwaale pour bañ a duggaale ci shirk moo tax am na xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu siiw boo xam ne mooy bi mu doon wax ne bi ma yàlla rañaanee daf ma wan aw xeet woowa daf ma wan ay yonent kay ma gis yonent boo xam ne nii benn nit rek ko topp ma toogaat gis yonent boo xam ne nii ñaara ko topp ma toogaat gis yeneen yoo xam ne tuuti leen topp ma toog ba ci kanam ma seen mbooloo mu bari ma ne ñii de kanaa sama xeet lañ ñu ne ma déedéet ñii xeetu Muusa lañ ma toogaat ba ci kanam ma seenaat ci benn tund mbooloo mu gën a bari ñu ne ma ñee ñooy sa xeet wa sallallahu alayhi wa sallam nee na sa biir xeet woowu ma seenaat ñeneen ñu génneewaat ñoo xam ne nii mat nañ ay junne ñu génneewaat sa biir xeet woowa waaxu ñoom di duggi aljana sa nit ñaa ngi taxaw ma ne ñii ñan la ñu ne ma ñii de ñooy ñi nga xam ne nii ba ñu neexee sa àdduna dañoo ragaloon yàlla mooy ñi nga xam ne nii ñoom ragaloon nañ yàlla ba di moytu sax li nga xam ne ñoom la leen yàlla mayoon bari na ci loo xam ne dañ ko doon moytu pour bañ a dugg ci li lënt nee na ñooña mu sute woon ci sax ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom duñ daan mocc te duñ daan mocculu ndax lan léegi boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ànd ak loolu nag dugut ne mocc dafa xaraam waaye ñoom dañoo bañ a dugg ci loola ba waxaale leneen loo xam ne nii da leen di yóbbu ci shirk tax ñoom ñu mujj ko bàyyiwaale ndax moytu gu ëpp mu ne ñooñu yàlla jël leen dugal leen aljana te bi xayri xisaabin wala xiqaabin dégg kon nag yàlla nee na bu leen ragal nit ñi waaye wax saw ni ragal leen ma dégg nga kon ragal yàlla mooy li am solo wala tastaru bu leen jëndee bi ayaat yi sama ay yi sama nan njëg qaliilan gu tuuti wa man lam yaxkum ku attehut bi ma anzala laa li yàlla wàccee fa ulaayika gaañooñ hum ñoom alkaafiruuna ñooy yéeféer yi bi muy wax lii loolu waa injil la doon waxaat dégg wala sax waaye day ñëw ba si waa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam léegi nag dafa am lu am lan la yàlla wax wa man lam yaxkum wala wa man lam yuxkam wa man lam yaxkum loolu ñun moomuñu ko xam nga kan moo ko moom mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla def wàllu justice ci seen loxo ndax yàlla waxut kuñ attewut ci l'islam waaye dafa wax ne ku attewut ci l'islam kon ñu yàlla jël mbiru atte teg ko ci seeni loxo xam nga tey yow mënoo atte kan sañ nga nit ki am jëkkër ba pare dem njaaloo nga jël ko ray ko boo paree dañ lay rayaat wala ñu tëj la kon yow du atte ci sa loxo la ko yàlla teg dafa am ñoo xam ne nag ñoom la yàlla jël mbiru atte ndax pouvoir yàlla moo koy jël jox ko ko neex mu jël atte jox ko ñu ko neex ñooñe nag la yàllay wax ak fii ne leen ku te atte wut ci li yàlla wàccee boo deexee da nga dugg safara moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na attekat yi ñett lañ alxudaatu salaasatun dégg nga isnaani fi naari wa waahidun fil janna nee na ñaar ñëpp safara lañ jëm kenn ki mooy dem aljana attekat yi nee na ñetti attekat moo am ñaari attekat yépp safara lañ jëm kenn rek moo siy dugg aljana oh dana bëri attekat yi dugg safara de kon ñen ñooy attekat yi dugg aljana wala safara mu ne képp koo xam ne nii dafa atte te xamut li muy atte kooku bu deexee safara la jëm
képp koo xam ne dafa atte xam na li muy atte waaye mu tourné atte leneen lu dul dëgg kooku bu deexee safara la jëm kon kan mooy atte dugg aljana mooy ki nga xam ne xam na li muy atte ba pare atte si yoon kooku rek mooy dugg aljana waaye bépp attekat boo xam ne parce que attekat boo xam ne jaarut yoon kooku xel nanguwul tax mu dugg aljana xam nga lu tax ñaata doomu aadama la not jël leen dugal leen ci kaso ñaata doomu aadama la jël yàq seen adduna yépp waaw nit ki nag nan lay jëlee àqi doomu aadama yépp nit ki nga tëddaloo ko ci kaso ñaar fukki at tëddaloo ko ci kaso fukki at tëddaloo ko ci kaso benn at tëddaloo ko ci kaso ay weer waaye loola yépp fekk yow wóor na la ne lii du dëgg ndax xaalis buñ jël jox la kooku bu duggee aljana fan la ko mën a jaaree ba dugg aljana moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àtte ñett la ñaar ñëpp safara lañ jëm kenn ki mooy dem aljana ki xam li muy àtte te àttewut dëgg kooku safara la jëm ki xamut li muy àtte kooku bu dee safara la jëm ki xam li muy àtte ba pare àtte sa dëgg kooku rek mooy dem aljana waaw kon nag ñu bàyyi ko xel moo tax mu ne wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal ayna wal anfa wal uzna waaw jeex na yàlla ne wa katabna dogal naa alayhim si ñoom sa tawraat ba léegi waa tawraat la doon waxal anna nafsa naka bakkan danañ ko rey bin nafsi si bu reyee bakkan nee na bakkan bu rey bakkan te yaa ko tey nañ la rey si sababu rey bakkan gi nga rey mu ne wal ayna ku yàq bëtu jàmbur te yaa ko tey danañ la yàq bil ayni si sa bët bi ku yàq bëtu jàmbur wala anfa ku dagg bakkanu jàmbur danañ dagg sa bos moo tax mu ne wala anfa bil anfi wala uzna ku dégg nga ku dagg nopp jàmbur bil uzna ñu dagg sa nopp wasin na ba ñu jàmbur soo ko buddee ñu buddi sa bëñ wal juruha jam yu nag xisaasun fayu moo ci war waaye su fekkee ne yii yëpp nit ki ba mu koy def xëy na tayut ko kon su boobaa nag dafa am ay diye yoo xam ne dañ ko koy laaj yàlla ne waaw nag léegi nag bu fekkee dañoo dagg sa nopp nga baxale yaa baxale ku baxale moom dara fa man tasaddaqa ku saraxe bihi sa fayu googa fa huwa moom kafaaratul lahu dañ ci effacé wala bàkkaaru kala tooñoo ndax àq la boo xam ne sa diggante ak jaam bi la jaam bi nee na baxal na kon kay yàlla moom itam bàyyi na yàlla na moo tax mu ne ku baxale rek waaye dégg nga kafaaratul lahu day nekk loo xam ne day effacé bàkkaar yi wa man lam yaxkum ku attehut bi ma anzalallah li yàlla wàccee fa ulaayika ñoom alfasiqu nag mooy ñi génn topp azzalimuna kay ñooy ñi tooñkat yi waaw te tooñkat yi itam yàlla safara la leen jëmee rek benn la rek dégg nga waaw ndax luqmaanul hakim waxoon na ko doom jee yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azimun waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne azulmu zulumaatun yawmal qiyaama mu ne tooñ ay lëndëm lay doon keroog yawmal qiyaama kon maanaam lam waxoon fee kaafiruuna ak zaalimuuna yëpp benn ga daanaka benn la mu ne waqafay naa tikraar bi lay bañ rek mu ne waqafal naa tofal nañ ala asaarihim ci seen jeexantal yi bi isa ibni maryama isa musaddiqan muy déggal lima bayna yadayhi la ko jiitu woon min at tawrat wa aataynaahu joxoon nañ ko al injila fiihi nekk na si hudan njub wa nuurun ak leer wa musaddiqan muy déggal lima bayna yadayhi la ko jiitu woon min at tawrat si tawrat wa hudan mu nekk njub wa maw'izatan mu nekk waar lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla wa man lam yaxkum ku attewul bi ma anzalallaa ci li yàlla wàccee fa ulaayika ñoom alfasiquuna ñuy génn topp waaw yàlla ne na wal yaxkum na attewu ahlul injil ci waa injil nañu attewoo bi ma anzalallaahu la yàlla wàccee fii sa injil waxoon na ko ci ginnaaw dégg nga ahlul kitaab yi mu ne nañu wàcc ñee nañu attewoo ci tawraat waa tawraat mu ne waa linjil ñoom itam nañu attewoo ci linjil waa alquran attewoo ci alquran waaye tey yéen nit ki tey yow soo fi bàyyee alquran dem di attewoo sa linjiil dangaa bëgg a topp lu la neex moo tax nga dem di ko seeti kon nag noonu la demee kon li mu bëgg a wax rek mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi gëmul yàlla buñ ñëw mukk di la atteloo suñ bëggee atte comme gëmuñ la nañ dem sa lañ gëm ñu attewoo sa loola waaw wa man lam yaxkum ku attewu bi ma anzalallah fa ulaayika gaañooñ hum ñoom alfasiquuna ñooy ñi gën a topp wa anzalna wàcce nañ ilayka si yow alkitaaba téere gis nga mu soog a ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ba mu njëkk ba Muusaa la woon nitam yi bu ñaareel bi mooy ahlul injil la dégg nga bu ñetteel bi nag mooy
waa sayidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne wa anzalna wàccee nañ ilayka si yow alkitaaba téere bil haqq si dëgg musaddiqan muy leeral lima bayna yaday la ko jiitu woon min alkitaabi si téere bi wa muhayminan muy seede alayhi sa téere yooya faxkum na nga àtte baynahum seen diggante bima anzalallahu li yàlla wàcce te mooy alquran wala tattabi bul topp mukk ahwaahum seen bànneex amma jaaka ba bàyyi li nga xam ne dikkal na la min al xaqi si dëgg li kullin ku mu si xeet yi muy waa linjiil waa tawraat waa alquran jaxal naa defal nañ minkum si yéen dégg nga shiratan defal nañ ko aw yoon mooy sharia mooy loi wa minhajan defal nañ ko yoon mu war a jaatam kon nag dégg nga kenn ku nekk na àttee fu ko neex yàlla nee na su ma neexoon yéen ñëpp benn yoon ngeen di topp walaw sha allahu bu neexoon yàlla la jaalakum dana leen def ummatan ngeen xeet waahidatan bay benn walakin waaye li yabluwakum ngir na leen bàyyi li leen nattu dégg nga fii ma atakum si li nga xam ne moom la leen jox fastabiqu na ngeen njëkkalante alxayraat yi yiw yi ilallahi jëm ne si yàlla marjiukum seen delluwaay jamian yëpp fa yunabbiukum dana leen xamal bima kuntum la ngeen nekkoon taxtalifuuna di wutee fii sa loola yàlla ne léegi nag bii muy wax waa xeet Seydina Muhammad ñoo ko moom gis nga ba mu njëkkoon a wax waa tawraatu ko moom bi si topp ba mu ne zalimuuna ñen ñoo ko moomoon waa yonent yàlla Muusa ba mu ne faasiquuna ñen ñoo ko moomoon waa ahlul injil léegi nag bii muy mujj a wax waa xeet Seydina Muhammad lay wax ak léegi mu ne waa niikum na ngeen àtte woo bi ma anzalallahu li yàlla wàccee dégg nga wala tattabi bul topp mukk ahwaahum seen bànneex waa zarhum nang leen moytuloo ñi moytu dégg nga na nga moytu an yaftinuuka ñi fitnaan la han baadi ma anzalallahu ba nga bàyyi li nga xam ne moom la yàlla wàccee ilayka jëm si yow fa in tawallaw bu ñu dëddoo faxlam xamal ne annama yuridu llahu naka yàlla li mu bëgg rek an yusibahum mu jotal leen bi ba'di zunubihim len na si seeni bàkkaar yi nga xam ne defoon nañ ko wa inna kasiran na ko lu bëri min annaasi si nit ñi la faasiquuna ñuy génn topp rek dégg mu ne wa man ahsan kenn gëntu rafet min allahi si yàlla hukman atte li dégg nga li xawmin ñeel nit ñi nga xam ne yuuqinuuna wóolu nañ mooy ñi gëm yàlla yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tattaqisu bu leen jàppee al yahuda yahudi wa nasara awliya ñu nekk ay xarit yàlla nee na bu leen jël yahudi ak nasaraani muf def leen ay xarit baaduhum ñenn si ñoom awliyaa baadin ñooy xaritoog ñenn ña wa man yatawallahum ku méngoo ak ñi nga xam ne ñooy yéeféer yi minkum si yéen fa innahu naka kooku minhum sa ñoom la bokk kon bokkutoo sa julit ya waaye minhum yàlla nañ si yàlla musal inna laa naka yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit azalimina ñii tooñ fa tara da nga gis allazina ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na seen xol yi maradun feebaru sikki sàkkat yu saarixuuna ñi ngay njëkkalante fiihim di dem sa yéeféere di xaritoo ak ñoom ñi ngay njëkkalante di dem di xaritoo ak li nga xam ne moom mooy yéeféeri yaquluuna ñi ngay wax dégg nga naxsaa ragal nañ an yusibana ba jot ñi daa'iratun ak wërngël goo xam ne musiba lay nekk fa asallahu man na yàlla an yatiyani mu dikkeeñ bil fathi ci ak ubbee aw amrin wala am mbir moo xam ne min hindihi mu jugee ci moom fa yusbihu ñi mujj ala ma asarru sa la nga xam ne ñu ngi ko doon nëbb fii anfusihim seen bopp naadimina di ko rëy wa yaqulu dana wax alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañu ñooy wax naan haulaai ndax gaañii alladina mooy ñi nga xam ne aqsamu waatoon nañ billahi si yàlla jahda aymanihim dëgg-dëgg seen ak waat innahum naka ñoom lamaakum àndal nañ ak yéen kanaa du ñi ñoo waatoon ne dañoo ànd ak yéen si diina ñi de habitat sippi na dégg nga amalahum seen jëf yi yàlla sippi na ko fa asbahu ñu mujj xaasirina di way perte yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla man yartadd képp koo xam ne dafa murtad mooy dellu ginnaaw minkum si yéen han diinihi bàyyi fi diinaam fa sawfa yati yàlla dana fa sawfa yati xel su naa indi
allahu yàlla bi qawmin ci nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana leen bëgg wa yuhibbunahu ñu bëgg ko yàlla yi ci yàlla boole waay bëgg yàlla yàlla bëgg la radiyatan mardiyatan gis nga gërëm yàlla yàlla gërëm la yàlla nee na su ngeen ma nanguwut a topp nangu leen ma jaamu ma indi fi ñeneen nit ñoo xam ne danañ ma bëgg leen waaw dégg waaye saxaaba yi ba mu leen waxee loola ñoom dañoo mujj fexe bokk sa ña bëgg yàlla yàlla bëgg leen kon ñoom yàlla dafa waxoon ne su fekkee ne nangu leen maa topp ma indi fi ñeneen waaye lu tax yàlla indiwul ñeneen c'est parce que radiyallahu anhum wa raddu anhu fexe nañ ba gërëm yàlla yàlla gërëm leen kon nag ñoom yuhibbunahu dégg nga wa yuhibbuhum léegi te boo bëggee yàlla bëgg la luy tax yàlla bëgg la jàngoon nga ko si ginnaaw qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah nee na su ngeen bëggee yàlla bëgg leen topp leen ma su ngeen ko defee rek yàlla bëgg leen waaw dégg nga kon yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla man yartad képp koo xam ne dafa murtad dellu ginnaaw minkum si yéen han diinihi bàyyi fi diinam fa sawfa yati llaahu yàlla xel su naa indi bi xawmin si nit ñoo xam ne yuhibbuhum dana leen bëgg wa yuhibbunahu ñoom itam danañ ko bëgg waaye ñooñ nu ñu mel dégg mooy melokaan bi mooy lii azillatin ñuy toroxlu lañ xalal mu'minina si julit yi ahizzatin ñuy ngandu lañ xalal kaafirina si yéeféer yi maanaam bu ñu ñëwee si ab julit dañuy suufi lu ba mën a ànd ak julit yi waaye bu ñu demee si yéeféer yi nag duñ nangoo toroxlu seen kanam mukk dañuy ñëw wane seen personnalité ba jéem leen a féete kaw julit nii lay mel waxoon na sax sa muhammadun rasulullah nu mu ko waxee woon ashiddaa'u alal kufaari ruhamaa'u baynahum gis nga dañoo war a nekk ñoo xam ne bu ñu taseeg yéeféer yi dañuy taral ci seen kaw waaye bu ñu taseeg seen morom mu julli ne ruhamaa'u dañ leen di yërëm gis nga waaye xoolal tey suñu Sénégal gii tey bu fekkee da nga fi yore woon benn entreprise bëgg ko taxawal taxi yañ lay teg dana diis ci yow ba boo amul sens sax da nga gedd sa entreprise bàyyi ko waaye ab tubaab bu ñëwee fii ñi yombalal ko suuf sa yombalal ko impôt ya mu war a def yombalal ko lépp ba nga xam ne moom day yomb si moom lool waaye ñi dëkk si réew mi ñi diisalal leen ko ba tëj sa entreprise sax moo lay gënal loolu nag warul am yàlla nee na li war a am daal mooy azillatin alal mu'minin waaye ahizzatin alal kafirina mu ne yujahiduna dañuy jihaad fi sabilillahi si yoonu yàlla wala yaqaafuuna duñu ragal lawmata laa'imin yadduk aji yedd ji gis nga yàlla booy def si moom doo ragal ko la si yeddal lu nekk nañ la ko wax lu nekk dañ la ko wax waaye bul ragal fan yore am na benn waaye bu ma koy wax mu ne benn kilifa moo leen wax ne mbaamum yàlla jamat du ko teree yëpp dégg nga jamat xam nga jamat mooy aw fas woo xam ne ginnaaw ga dafa mujj am góom léegi bu amee góom xam nga tey boo si waree day métti ndax teg gi ñu koy teg moo mu tax mu mujj booy ba am góom mu ne nag su fekkee ne nag da ngay defal yàlla feebar du tere mukk da ngay dem force ndax maamam yàlla jamaj du tere mu dem dégg nga léegi nag boo demee bay defal yàlla fitna bu mën a ñëw du tere yow da ngay continuer ndax wala yaxaafuuna lawmata laa'imin wala nga ne fillahi lawmata laa'imin su fekkee ne da ngay def te yàlla tax léegi dootoo si ragalal ci mukk benn yeddaange boo xam ne mooy dal sa kaw lu métti rek da ngay continuer dégg nga mu ne zalika loolu fadlullahi nga ne lu yàlla nag yàlla koy joxe yutihi moo koy jox man yasha ku ko neex wallahu yàlla waasi'un aji yaatu la waaye alimun aji xam mu ne innama waliyukum xam leen ne kii nga xam ne mooy méngoog yéen ñi topp yàlla kay méngoog yéen di ànd ak yéen di leen dimbale allahu mooy yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ànd ak yàlla dafa baax boo àndeeg yàlla bu la ñëpp baxee yàlla moom moo lay continuer téye gis nga la ma waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam illa tansuruhu faqad nasarahu llah mu ne su ngeen ko dimbale wut rek yàlla dimbale ko iz axrajahu alladina kafaru thaniya snayni iz huma fil ghar iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim yàlla ne su fekkee ne yéen
kii jaar ci sama yoon dimbale hu leen ko man danaa ko dimbale mu ne kanaa gis leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne dugg na sa xunt ba bi nga xamee ne gaa yëpp topp nañ ko bëgg koo rey yàlla nee na yàlla moo ko dimbale bala sa xew yëpp xaw ba bu ñu yeggee surtout taw ba incha allah danañu ko wax dégg waaw kon nag muy noonu ndimbalu yàlla yàlla nañ ko am dégg wala wàcce àll innama waliyukum naka kii méngoog yéen te nga xam ne moo leen di dimbale allahu yàlla la wa rasuluhu walladina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañ alladina mooy ñi nga xam ne yuqimuuna dañuy taxawal asalaata julli wa yutuuna ñuy joxe azakata wa hum ñoom raakiuuna ñiy rukoo di sujud moo ne gis nga rukoo ak sujud dañuy foor ba yàlla buy wax si julli ñoom ñaar lay tudd mooy ar rukoo sujud dégg ndax dañoo foor lool gis nga yàlla nee na wasjud waqtarib soo sujootee da ngay gën a jege yàlla moo tax booy julli boo rukoowee ñu ne la bul ñaan waaye boo sujootee ñaanal c'est parce que jamono bi nga sujootee da ngaa jege sa borom subhanahu wa taala te boo ko ñaanee rek muuy la wa isa saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun gis nga kon suñ la laajee rek xamal ne jege naa leen kon fa nga gën a jege yàlla rek boo ñaanee foofu yàlla dalay nangul ñaan yàlla nag képp ku koy def a yàkkamti du sotti ndax yenente yàlla Muusa bi nga xamee ne ñëw na Firawna woo ko Firawna bañ mu ñaan yàlla alak xeetu Firawna yi toogaat na ay at yu bari yàlla soog a nangu ñaan googa defal ko li mu bëgg yàlla mën nga ko ñaan tey mu toog lu yàgg soog koo nangu mën nga ko ñaan lii tam mu xam ne lii gënul ci yow mu jox la leneen ndax asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun léeg-léeg nga bëgg dara fekk gënul ci yow léeg-léeg nga bañ dara fekk loolaa gën ci yow kon nag bu fekkee yaa ngi ñaan yàlla ñaanal rek waaw bañ a def ne la sëñ Cheikh waxoon mu ne waa ji dafa xëy suba rek naan di ñaan yàlla rek te toog fi mu toog yàlla boo koy ñaan da ngay wuti nee na mu ñaan ba jàgg sotti wut mu dem taxaw su pegg garab ga ne ko yàlla daaneel garab gi sama kaw fekk ndekki foofu la ñaan ko doon nangoo garab gi jàdd rek commencé di daanu ci kawam rek mu tëb ne ko dee rek nga ma yéene waaw déedéet yàlla yéenewut ko dee rek moom moo yàkkamti ndax lan xam nga da ngay ñaan di ñaan ba ci kanam yàlla nangu léegi nag booy ñaan di ñaan fa yàlla war a nangoo nga ñaan fa aw ay kon su boobaa nag ayoo mooy mujj ñëw waaw kon nañ di ñaan rek waaw yàlla nee na dee leen ñaan rek su ngeen ñaanee rek ma nangu waaw su ngeen ñaanee ma nangu waaw wala in kafartum inna azabi la shadid yàlla nee na bu ngeen ma santee rek ma dolli waaw waaye nag ku santul rek da ngaa weddi wa amma bi ni'mati rabbika moo tax yàlla bu lay defal xéwal ga da nga ko war di waxtaanee te sallallahu alayhi wa sallam nee na atahaddasu bi ni'mati shukrun wa tarkuhu kufrun nee na yàlla xéwal gi mu la defal nga koy waxtaanee loolu sant yàlla soo ko bàyyee rek da ngaa weddi yàlla wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis léeg-léeg booy waxtaanee xéwal yi la yàlla defal day mel ni da ngay ndamu waaye yàlla xam na li ci sa xol bi mooy ne da ngay sant yàlla ndax lan xéwal gi la yàlla defal waaye tey nga bay ba nawet wàcc yàlla may la lum la mayutoon daaw nawet bi nu mel nga ne nawet bi la xaw na tene te mu baax yow xam nga ne baax na doo sant yàlla ne nawet bi baax na waaye yow wóor na la ne li nga am ren moo ëpp li nga amoon daaw fuuf nga toog fa naan nawet bi kay xaw naa tene bu déwénee nag nga toog naan daaw de moom baaxoon na waaye ren nañ di sant yàlla li nga xam ne moom lañu xéwal yi ñu defalal yàlla bu la mayee santee ko sa borom ndax xéwal ga day gën a yokk an atahaddasu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun innama waliyukum ci méngoog yéen allah la wa rasuluhu walladina ak ñi nga xam ne amanu gëm nañ yuqimuna dañuy taxawal asalaata julli wa yuutuna ñuy joxe azakat wa hum ñoom raaki'una ñuy ruku'u di sujud wa man yatawalla ku méngoog allah yàlla wa rasuluhu walladina ak gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ xam ne fa inna xisballahi naka kuréelu yàlla hum ñoom alxaalibuuna ñooy gañe waxoon na ko surtout mujaadala ala inna xisballah humul muflihun nee na kuréelu yàlla ga ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy mujj texe kon nag ku méngoog yàlla da ngay bokk sa kuréelu yàlla ga te nag ànd ak yàlla kay neex na
waaw ànd ak yàlla neex na ala inna xisballahi humul muflihun fa inna xisballahi humul ghalibun dégg waaw yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla laa tattaqisu bu leen jàppee